sax pour xamal na li ni am na benn coalition boo xamante ni kon moom moo bëgg a génne Barthélémy Dias ci liste yi jot ngeen décision conseil bi wala yéen a ngi koy xaar. waaw maa ngi lay nuyu Chérif jot nañu décision conseil constitutionnel bi démb la ñu moo woo wax ma ni dafa am benn coalition bu def recours contre la candidature de Barthélémy Dias bi ma fa demee démb vers 18h ci lañ ma notifié recours bi. recours bi nag ñu ngi nekk di ci liggéey maa ngi dégg sax ñuy wax ni am na ñuy wax ni candidature Barthélémy Dias dañ ko invalider mais loolu amul. li tubaab di wax ay spéculation la wala ay manipulation li ma la mën a wax mooy démb ci 18h la ñu ma notifier recours boobu nga xam ne ni moom la coalition boobu def mu nekk seen droit am na 48 heures. ñun am nañu 48 heures pour def suñu ay observation ci recours boobu. donc 48 heures yi jeexagul. et ñun suñu objectif mooy ñu déposer suñu ay observation tey donc foofu la ñu toll ci mbir mi donc Barthélémy Dias ba fii may wax ak yow moom moo nekk tête de liste de la coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne nii ci laa bokk ma nekk seen mandataire. kon loolu ay li naan fake news la xibaar yooyu du ci wér ndax yéen indegu leen seen tontu mais nag ki déposé recours bi moom. xam ngeen ko parce que li nga xamante ni génn na ko tamit indi na sax décision boo xamante ni cour suprême moo ko génne woon jëm ci Barthélémy Dias dafa mel ni moom téye na fu dëgër de. waaw xam nga li doy waar xëy na sax xam kook ñàkk ko xam amul solo li am solo mooy def nañu recours ñoom waaye recours boobu li ci xaw a doy waar mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne nii il est le principal concerné dans cette affaire mosuñu ko notifier décision wu cour suprême boobu. et pourtant ñii nga xam ne nii ñoom ñoo def recours bi am nañ ko à leur disposition. donc loolu aussi mën na nekk ay interrogation yu ñuy posé. mais da ngeen a jot ne ku ko jox kon wala fu mu ko jëlee. ah mais fu mu ko jëlee war na ko mën a am kooku sénégalais bu nekk war nga mën a am dem au niveau de la cour suprême am décision bi loolu c'est pas du lu exceptionnel. mais daal li ñu xam te mu nekk lu constant moo di Barthélémy Dias ba fii ñuy wax ak yéen mosuñu ko notifier décision boobu. voilà donc léegi nag li am moo di ñoom def nañu recours contre sa candidature on va pas s'attarder ci yenn détails yi nga xam ne ni amul solo li am solo mooy danañu def suñu ay observation déposer ko et puis déglu conseil constitutionnel li muy wax parce que Barthélémy Dias ci li ñu jàpp ba fii ñuy wax ak yéen jàpp nañ il est encore éligible pour être candidat à ces élections législatives pour nekk suñu tête de liste. bu conseil bi génnee safaan wi nag xalaat ngeen plan B bu mën a jiite liste bi. waaw xam nga fi ñu toll dañu toll ci def ay observation au niveau de la Cour suprême et fii may wax ak yow Barthélémy Dias moom moo nekk suñu tête de liste. donc plan B C D E F loolu nekkagul loo xam ne nii sax nekk nañ ci xalaat puisque ba fii may wax ak yow sa candidature n'est pas invalidée ba fii may wax ak yow il n'est pas considéré comme inéligible donc gisuma lu war a tax ñuy attardé wu ci ay détails yoo xam ne nii jëmale wu ñu kanam. ñu koy sant di ko gërëm ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Cheikh Tidiane Youm.